الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مبكي نيغي سانت يالا سبحانه وتعالى مم يالا اك سانت ديكو ديمبانيكو سي سوني مبير ييب واي ديكو جيغال سوني بكار دي ييسال سونو توب دي گامني مم موي ادي نانغو توبو جامي غافر الذنب وقابل التوب يالن يالا جيغال سوني بكار تي نانغول ني سوني توب way di sedene amul kenn wala len bokki amul kenn wala len kun wara jaamu ci deug jaamu ga diñu jural njariñ ñak jaamu ga diñu jural lor kudul yalla di sedene mo yonni ndawum lu jubla muhammad ibn abdullah tanne fam ga salawatu rabbi wa salamuhu alayhi tanne fam wi nga xamantene mom lañu indil mom mi ñew ngir jangal ñu naka lañuy jamo yalla ngir jangal ñu naka lañuy wétalé yalla ba lool motax mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak sahaba yi ci risala gi ci yoni gi ko yalla yoni nek ñom luy tolok ñaar fukki at ak ñett di jëf ñuy gis muy wax ñuy dégg muy digle ñuy def muy téré ñuy bay motax imam malik ni mu déggé won diiné imam daril hijra do na wax né wama lam yakun yawma idhin diinan la yakunu al-yawma diina mu né yegg leen né 23 ans yu riche yoyu du fa nekul won diiné tay man ta nek diiné ndax té kat amul lenn lu mëna défar niti tay ludul li défaron nitu ñoñe motax ndaysan yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ci aju tagatooga mu len yeg len ne kat amul dara ma alimtu shay'an yuqarribukum ila aljanna amul dara lo xamantene dina nek sabab ngeen jege aljanna dugu ko soris al safara ludul ne waxna len ko kon dara desul wallahi mune amul dara luy tax ngen di duggu safara di sori aljanna ludul ne moytutuk la len bir yoy wallahi sadaqt wallahi yannabi sallallahu alaihi wasallam deggu nak ñun te waccu nak ñun mom dongu la yalla joxoñ neñu wa in tuti'uhu tahtadu su ngeen koy top di am juk mom dongu lañu yalla joxoñ neñu kuko top rek ne yek ne man la top وَمَنْ يُطَعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهِ موم رك لا يالا جوخوج نينو كيب كوكو توب يالا بغ لا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني سوغن بغ يالا بغ لين توب لين مامن محمد صلى الله عليه وسلم سوكو ديفاي يحببكم الله يالا بغ لين جيغل لين ساي بكار موم دونغ مو ام غارانتي يلا نيكو فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم مانغي گينتي سا بروم يو محمد لا يؤمنون داي دونو گم سونو گمي سخلاوما من يلا لودول ني دنج لا باي نغالين دي وان ني نيو ورا ديفي كون كوكو موي رسول الله نيغي نان يلا يالنا يلا جابلنيو yokal ñu sunu ciofel ci mom waye jappale ñu ba dootu ñu gis ku gëna reey mom ci ñu wara roy waye jappale ñu ba sunnam gënal ñu lepp lu ñu mëna am moy daan wax ne taraktu fiikum amrayni bayena len ñaari mbir fi ak yeen ci ngoy du gën reer ba faw ñaari mbir yoy moy téré yalla bi ak sunna yonentibi sallallahu alayhi wasallam kon bokk yi ñu ngi ci waat ci sunu jotaay bi nga xamantene modi al aqidatu awwala way way jangal sa pass pass jitu ngay jang lenen yegne su baxé li ci dess li lu mu tuti tuti rek alhamdullilah day sakkan ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala
kon moy pas pas mo jitu tudon nanu aya bi nga xamne mom la imam shafi'i tudon diko tektalo ci ne nit ki warna gor gor lu xam boromam xam dinem xam yonentam waye tamit di jefe lolou di wote jeme ci waye di muñ ci lor yiko ci fek moy suratul asr imam shafi'i teje won ko ne su yalla waccewul won ci jami lay wudul sar wi kon doyna ngir lan ngir lolou gindi len jappale len imam al bukhari indi buntu tudde ko babun al ilm qabla al qawl wal amal buntagi di woné xam xama jitu bala wax wala ngay jëf taxte mbokk yi jëf suko xam xam jituul koké day tatoné kaddu ci diiné suko xam xam jituul du téggé ci yoon kon fokku xam xam mo wara jitu mu tektalo waxu borom asaman ak suuf fa'lam annahu la ilaha illa allah xamal yow julit bi lan ngay xam la ilaha illa allah amul kenn ku ñu wara jaamu ci deug jaamu ga diñu jural ndir ñak jaamu ga diñu jural lor kudul yalla mune ginaaw gi nak wastaghfir li dhanbika ga jegalu say bakkar imam al bukhari mune so jele aya bi nga settantal ko li nga ci ñeuk gis moy fa badaa bil ilmi qabla al qawl wal amal yalla xam xam la ñeuk tuddu jeuk muy tuddu jef ndaxte istighfar maana lan la jef la ci la waxe mom borom tere bi di muhammad bin abdul wahhab mune i'lam khamal rahimak allah yalna yermane yalla nek ci yow yalna yalla nangu ñaan yoyu mune annahu li deug kat bay deug yajibu ala kulli muslimin warna ci bepp julit bu gor wala bu jigen lan mo war ci ñun mune ta'allumu hadhihi thalath almasail jang ñetti mas'ala yi wal 'amal bihinna su ko defé ñu jëfé ko mbokk yi ñetti mas'ala yoyu ñoy yan wala ban mo ci jitu mune bi ci ñëk moy kenn ku nekk ci ñun war nga xamne anna allah khalaqana yalla monu sak lolou amuñu ci sikki sak warazaqana monuy wursagele waye tamit walam yatrukna hamala yalla bayu ñu rek ngir nenni dedet yalla rek yalla lo gis ak dafa am jubluway bi tax mu def ko newon nañu ci tambali ga ne kat yalla neena ci alquran وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ سَكِّيُّ مَنِتَكْ جِنَّ لُدُلْ نُجَامُمَا كون لول لو لير لا كون اكو مونة كون يو جوليت بي يغل ني اندي جلا يالا اندي چي كو سوفم سي دي لفي دندل دي لورسغل والله بول ياكار ني چاخان موتاخ مو اندي لفي تاتا سون بروم يالا يوخ چي بنن آية چي القرآن الكريم الف لام ميم ولا فنان فمي وخي تي آيه بلا تاولوتمكو مانا فمي وخني احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا هم لا يفتر مم لا تدو ليغي واي في داي وخ لان دا فا نيت ني دانيو ياكار ني ديم لينا ساك غير لان غير فو وا من فتعال الله الملك الحق يالا دي اوب لينا بوبام ها دي ساك نيت غير لان غير فو موي فمي وخي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون كم نكو يفري فوق يعني من فوق مولين اندي تي كو سوسي يعلم أفحسبتم دخ ديان فوق ني أنما خلقناكم عبثا نون يالا فوق أكتاخان مولين في اندي تنتي مولي ديدت من فتعال الله يالا أبلين بابم دي ساك دارنجر فوق même yimu sakki bayyi may khorondom yi wegn yi yoy yeb amu ci ben bo xamantene ci xaan motax mu indi ko ci kaw soussi wa yalla mune fata'ala allah mom yalla eppalena bopam
rombalena bopam di sak mbir ngir kaf ngir fo ngir tiaxan fene finena ah law aradna lahwan su fekkone fo ak tiaxan momo yekati man borom bi kon latakhaznahu min ladunna yakana malaika ñooñu upp katan fuf luñu man ñooñu ko dak waye and ak lolu kon degete fo indi wuñu fi lan moy fi indi moy jaamu yalla kon mon nañu yegne anallaha naka yalla monu bind te monu wërsegal walam yatrukna hamala baye wuñu rek ngir neen indi wuñu fi ngir neen yakana dañu ñew rek ngir dundu fi jeex jeex na mu jall dedet wallahi kon mu yomb lol mune balli am ba am modi arsala ilayna rasula yalla da fa yonni ci ñun ab yonent waaw bi mu yonne ci ñun ab yonent mune ñu yegne faman ata'ahu kep ku wamatul yonent wowe dakhalul jannata duggu al janna yalla nako yalla defal waye nak waman asahu kep ku ko moy li la ci fek moy duggulan safara yalla nu yalla musal ci duggu safara batay mu ñuy yar ci loy wax ci diine amal dalil ci li ngay wax loy jëf amal dalil ci li ngay jëf motax mu ne wa dalilu qawluhu ta'ala li dalil tektalam kaddu gi moy di wone ne yalla dafa yonni ay yorente ñu war leena gem moy li yalla wax ca mana ci sarwi Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila Yalla mune nun yalla yonni nañu ci yeen rasulan ab yonent bo xamantene shahidan alaykum dafa ñew di len sere kama arsalna kum nima yonne won ci fir'auna rasulan ab yonent waye nan la fir'auna doxal ak yonent bobu bota mu ne fa'asa fir'auna rasula fir'auna dafa moy yonent ba waye lan moko ci fek fa akhadnahu ñun yalla ñu mbugal ko ñu ne ko ciix daadi koy mbugal akhdhan wabila mbugal gulan mbugal gu metti kon lolu moy bi ci ñeuk moy nañu yegne dafa am objectif biñu indi ci kaw suufus yalla si dafa am jublu way biñu indi ci kaw suufus yalla si motax amul wenn xet wu fi massa rombu ludul ne yalla yonni na ci yow yonent lamu sak ci yonent ba moy mu xamal ñu tawhid xamal ñu wetal borom bi subhanahu wa ta'ala kon mbokki dal aqida li di pass pass amna solo lol moy li nga xamantene su xasse ba deugar ci jambi dara dotu ko meuna yengal sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala day joxe misal ci ki am pass pass wala sax ñu jël misal ci sahaba yi gis nga bilen yaron tibi sallallahu alayhi wasallam yare ci la ilaha illallah biñu gaday lepp lañu bayyi ginaaw ba sunu borom yalla muné lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhrijoo min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana ngir mande ak yalla ak yalla kontant ci ñom lolu mo leen gënal luñu mëna am kon bokk yi pass pass su wéré jambi dotul xettaliku ci kenn ku dul yalla pass pass su wéré jambi ci mbir yi nga xamantene yalla dongu les ko wara ñaan dotuko ñaan kenen ku dul yalla pass pass su wéré jambi du wakirlu ci kenen kudul yalla day xamne ki def di dindi kenn la moy yalla ki joxe di xagne kenn la moy yalla ki yare mbiru jami kenn la ki ñu wara wëru ci mom kenn la ki ñu war di ñaan kenn la ki ñu war di xettaliku ci mom kenn la ki ñu war di yaakar kenn la koku moy jalla jalaluhu wa azza kamaluhu kon way ngal ngal nañu jëlat suñu bop dello wat ko borom bi subhanahu wa ta'ala def ay ndigalam bayyi ay terem te xamne ci li dongu lañu mëna amé jammi tay ak li nga xamantene mom moy jammi ëlëk kon dal jotay bi di al aqida awwalan nañu jital pass passi gën ci gor gorlu jëm ko jang ku nekk ci ñun ne yek ne farata la ci mom parce que suñu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima la cey bop mom moy tawhid
موتاخ ان اعظم ما امر الله به التوحيد واعظم ما نهى عنه الشرك لي غنا ري لي غنا ماغ لي تخ يالا لي غنا ري لي غنا ماغ لي يالا ديغلي موي ويتالكو لولو موتاخ مو واتي اي تيريم لولو موتاخ مو يوني اي يوننتم لولو موتاخ مو اندي ني في سي ادونا لولو موتاخ يوم القيامه ني نرا تخاو سي كانمو يالا نين امون توحيد am jamm dem ci keur ga yalla jaglel ahlut tawhid al janna yalla ko yalla defal way ni ñakoon tawhid wara jël geneen keur ga ñu ñaan yalla yalla ñu yalla musal ci li nga xamantene mom moy geneen keur ga di wax ne allahumma inna nas'aluka al jannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika min an nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal di yeesalat sunuy ñaan di yeesalat سنوية كونتانت تي جمعية أهل القرآن الكريم مم ميغا خمانتيني مم مو سبب لي مو سبب جف يو أم صلي دي نان يال يال نكو يال دف في موازين حسناتهم وآيتمد دي پروفيتو دي نان السنو واجور دي نان السنو سرين دي نان السنو أستاذ شيخ عبد العزيز محمد الهادي توري حفظه الله تعالى ورعاه وزاده قوة وعافية سين بوكو محمد إبراهيم كان مو نيوون دون فاتلنتك موكي جولتي تي تومبو بيغا خمانتيني مودي العقيدة أولا ني تولون تي تيربو أما أمسلو دي أصول الثلاثة دي نان يالا يالا نو يالا دفال توفيق لينش يوختي كادو مبري مو نيو ني نان يالا يالا نتي يالا دفال توفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.